hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa yi ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. damay soxla lépp. léegi comme lu ma ko bëggoon waxee sànq mooy xale jigéen yi nga xam ne tey Sénégal ñi ko comprendre mën naa ne bariwul. nga xam ne tey boo nekkee jigéen mel na ni wala du jouer yenn rôle yi ñoom liñ comprendre comme ni nga doon wax sànq ne kii rôle la buñ ko jox rek personnage ak personne bokkul mais tey dañ lay daal di dëkkale foo dëkkul jàpp na yow nii ngay mel wala nii ngay mel bañ leen di traité sax yenn baat yi yow nga bëgg a nekk actrice bu pare ndax ngay dundee loolu. tout le temps daf may dal parce que des fois sax ay nit dañ may woo téléphone naan ma li ngay joué waroo ko woon joué parce que lii dafay salir sa der ndax waroo toog xam nga am na benn jour maa ngi toog ci télé bi di wax ak Siara sama benn copine naan ko man góor ñi fii daa leen tëye lu ma bëgg ñu def dañ koy def te dama leen xam fu ma leen jaar loo fa la ñuy jaar ñu woo ma ne ma waruma def rôle boobu mais bi ma ko waxee loolu dama ko expliquer ne loolu c'est pas ma vie au fait loolu rôle bu may joué la te bu ma joué rôle bi ci boppam damay jël lien bi yónnee ko sama papa mi nga xam ne éducateur la mu ne ma li nga joué baax na sama yaay da koy seetaan en direct di ma ñaanal di kontaan kon li nit ñi di wax je m'en fous sama bëgg-bëgg la sama ay mbokk bu ñu bëggee sama yaay bëgg sama papa bëgg le reste xam naa ne ñoom laay bëgg lépp lu may def ñoom ñoo tax ma koy def kon am na genre wax yoo xamante ne wala def yoo xamante ne je pense que jarul ñu koy critiquer ndax loo xam ne télé la du looy dund benn yére bu ñu lay solo rek la nga dem jouer vite fait boo ñëwee summi ko waaw c'est ça. ban rôle nga mën a jouer boo xam ne yow da nga def rôle bi ba pare tourné ko ba pare nga yëg sa bopp xam ne kii tey yàndale. mooy am na benn jour boo xamante ne vu que ñun série bi affaire de gang la ñuy jouer gang bi dañuy xuloo suñu biir tout le temps dañuy nekk di jaay rungaas ñii di defante ñii di jaay maa la gën a sadik ñii di jaay maa la gën a bandi léegi benn jour suñu chef de bande bi moom am mission bu ma yónni ma ñëw pour wax ko ne nañ daw parce que policier yaa ngi ñuy waaj a ñëw tey ma koy woo jëluma rôle jour boobu dama joué ba dama doon xuloo ba dama jàpp ne man kooku dama doon xuloo moom parce que dama ñëw gëdd ko ne ko yow Siara yow lan la yow lu tax nga fuuy parce que kooku kenn ñema koo saaga kenn ñema ko wax dara ñëpp ko ragal parce que mooy suñu chef day ñëw jàkkaarloog ñun bul bouger kenn du bouger mais jour boobu dama jàkkaarloog moom yuuxu ko wax ko boppam ba pare mu may woo ma romb ko dem sama yoon jour boobu xam naa ne que dama joué parce que dafa mel ni dama doon xuloog moom naturellement. nga xam ne yow su boobu daal da ngay yëg ne tey yaa ngi joué. waaw jour boobu damaa joué parce que lépp dafa ñëw naturellement dafa mel ni dama doon joué ak moom dama mer dama énervé ci saa si waaw jour boobu moom xam naa ne joué naa. kon jour boobu nga mas a def cinéma parce que Leyti Fall dafay wax ne rôle boo ko joué. boo demee bay sentir ne yaa ngi joué rek nekkatoo ci mais da ngay dem ba jàpp ne yow li ngay def sax caméra nekkul sa kanam. non c'est que nit ku nekk ci àddunaam def na loo xamante ne moo ko gën a neex loolu ci dund la bokk yow li ngay def nii sax yow tey bu fekkee li ngay wax dafay nekk ci yow da ngay wax rek te yàlla tax dina am jour boo xam ne di nga toog ne mais tey li ma liggéey tey garaaw na de loolu ci nit la bokk tout le temps nag mën nga liggéey lu baax mais dina am bés boo xamante ne yow dalay leer ne bés bii dama joxe lépp jour boobu dama joxe lépp lu ma am c'est ça. léegi li may wax nag à part lu dugg si comme nee nga mbaraano wala dara. non mbaraano léegi looy xaar pour. sëy. waaw. ñaan na rek bientôt incha allah. say projet lan moo nekk si kanam yi Yandé à part Merci. man sama ay projet bëri na parce que dama doon def commerce en même temps di jouer film bi peut-être temps bi moom ma ko mayut moo tax mais bu ma amoon tamit benn temps bu ndaw damay dem continuer commerce bi parce que man dama bëgg affaire de commerce daf ma yàgg neex aussi. waaw. nekk ci célibataire nekk ci film di commerce. waaw loolu rek. ci célibataire bi ngeen. non non damay sëy de bu jëkkër ju baax ñëwee rek ma sëy. mais seen gang boobu nekk Merci. naka ngeen di dundee gang bi ci biir tournage lu leen Ibou Guèye di wax la ngeen ñëw tourné ko wala yéen yéenay des fois xalaat loolu pour ñëw tourné ko seen bopp. non Ibou Guèye il est intelligent kooku lépp lu nit wax rek moo ko wax loolu kooku bañ na ko ba le jour au jour ci jour bi lay bind ay mbiram ci jour bi la koy tourné kooku nekkul sax di def comme ni gars yi di def tourné di teg tourné ay 10 épisodes di teg non kooku day tourné tey ñu teg ko ngoon wala ñu tey tourné tey ñu teg ko suba day ñëw fekk ñu toog mu ñëw ne Big Mama lii ak lii nga war a def des fois mu toog sax mu ne waa ana Big Mama duñ ko woo dugal ko fii kooku fépp lépp lu muy def ci intelligence am la koy defee en fait il est intelligent waaw. macha allah.
amul beneen question boo bëggoon wax leneen loo bëggoon wax loo xam ne laaj ñu non non instant bi moom waxuma dara yéenay wax ma tontu leen waaw fi ngeen bëgg a dem nag xam naa ko du ngeen fa dugg ak man da ngeen maa bëgg a piéger te man macha allah damaa pare démb tey soog a ñëw. dinaa xaar mais comme ni ñu koy waxee parce que man avant mooy ñëw ci yow. dañ ne yow comme ni ko ñëpp di defee réseaux sociaux yi daal à part tournage foofu ngay nekk fu ngeen di commercer. waaw parce que nit ku nekk yàlla dafa am lu la may man réseaux sociaux dama faa bëri ay soppe en fait fu ma nekk rek ñëpp dañ ma fay fekk comme Instagram gisoo dama bëri ay flow dama bëri ñu may suivre Facebook tëj naa ko mais noonu la bëree woon tamit ñu may suivre xam nga du coup bu may commerce dara bu ma ko fa dugalee vite fait dafay jar ñëpp dañuy jënd ñëpp dañuy ñëw suñu kër jënd ndax dafay bëri façon dafa am ñoo xamante ne dañ lay bëgg gis jëndaale am ñoo xamante ne say fans lañ dañ lay bëgg pour dimbali la te yàlla tax am ñoo xamante ne aussi dañuy rien que dañuy bëgg jot sa numéro pour wax ak yow moom waaw man moom góor ñi sax laa gën a bëri xarit booy xool ko jigéen parce que man lu may jaay góor moom du taxaw moo tax booy xool sax bagage góor laa doon gën a jaay ko jigéen. est-ce que comme ni ma koy waxee du da ngay profité sa siiw ak faiblesse su góor ñi tamit pour bëgg a def commerce. non parce que bu may jaay dañ ma naan looy jaay ma wax leen li may jaay ma envoyé leen ko buñ ma nee ndax mën nga ñëw sama kër indil ma ko man leen déedéet man sama jaay boo mënul ñëw cag-cag moo koy indi. xam nga kon bu fekkoon damay profité ci sama siiw wala ci sama dara dinaa sol lu rafet dem jaay leen mais duma ko def milieu de travail la leneen bu ñëwee leneen la mais liggéey moo ma tax a jóg kon ci liggéey rek laa dox boobu. bokk na ci xale jigéen fii non mosuma ko def te xalaatuma ko chicha sax duma ko tux. boo demoon ba rôle bu ma ko proposé newuma la duma ko def de ndax actrice la je suis prête pour tout mais dinaa dem waxtaan ak sama papa ak sama yaay ñi nga xamante ne ñooy sama kilifa ñi nga xamante ne tout le temps ñoom laa jiital ci sama lépp ak samay sœur ak sama bàjjen bi nga xamante ne moo nekk ci biir dinaa leen laaj buñ ma nee naa dem ma dem mais buñ ma nee bu ma dem ma toog parce que man tout le temps seen conseil ci laay demee. si milieu cinéma yow mœurs lan la yokk ci yow. mœurs yokk na ci man lu bari parce que tey fu ma dem fu ma tourné fu nekk ñu naan ma big maman bu ma jàddee xale yi di jooy di tëb mœurs moo ko waral non paay dañ may ñaanal rek paay moom dañ may ñaanal rek kilifa yi moom samay ay xarit lañ dañ may ñaanal rek franchement macha allah. kon ni ñu koy waxee rek big maman wala kii Banlieue Production loo am looy wax Banlieue Production. ah waa Banlieue Production kontaan naa ci yéen trop franchement ndax nit yu baax ngeen. waa li ngeen di liggéey rafet na rafetlu naa ko waa seen ay question neex na ma te da ngeen nekk fii pour jàppale nit ñi aussi parce que tey bu ngeen jógee ba seen kër ñëw ba fekk star yi ba seen biir kër di leen poser ay question di leen may opportunité ñu génne li nga xamante ne mooy nekk seen xol loolu franchement defu leen lu dul baax maa leen di sant di leen gërëm kontaan naa ci yéen franchement yal na leen yàlla fay. waa sax Dakar Production wala Sénégal Production lépp mën na nekk. waaw dina ñëw incha allah. am nañ beneen chaîne bu Banlieue Production TV. te moom tamit mu ngi si yoon bi di ñëw. ok macha allah. kon yéen ñi ñu doon seetaan fii yëpp ci Banlieue Production tey ni ñu ko waxee ñi ngi amoon yande bu mërs di ko sant di ko gërëm aussi di gërëmaale tamit famem ñi ñu fekk fii parce que wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee fekkuñ ko fi mais dalal nañ ñu bu baax di leen gërëm ñoom tamit di leen sant aussi yow tamit ñu ngi lay gërëm di la sant. dama leen di gërëm aussi man tamit damay gërëm ki nga xamante ne mooy sama papa ak sama yaay. di gërëm sama mag Fatou Ba bi nga xamante ne lu ma sol peut-être daf ma koy solal di gërëm sama bàjjen Jojo Seck moom tamit bañ a lu ma dara moom it lu ma bëgg daf ci nekk ak sama doom ji nga xamante ne dafa jógee Paris Anta Milan waaw indil ma cheveux yu bari ne ma yaay booy ba ma ne ko naa mu ne ma takkal lu la neex ndax bëgguma kenn yàpp la ak sama rakk ji nga xamante ne rakk yi fu mu toll di ma conseiller bëggul ko ma def di xeex ngir man bëggul dara naqari ma maa leen di gërëm ñoom ñëpp ndax man sama ay famille dañ maa bëgguñ li ma naqari tey bu ñu déggee dama war a génn télé ñoom kenn du toog Fatou Ba daw na daj jiire yu bees yi jox ma ne ma solal kooku ñoo bokk ndey ak baay joojo nee na ma mbaa sa kanam gi ku koy defar mbaa def nga la kaay sol le ñoom noonu lañ mel ñoom dañ maa bëgg en fait man sama ñi ma entouré dañ maa bëgg franchement ñaanewuñ ma soxorewuñ ma teguñ ma bët bu ñu sañoon maa jiitu samay mention spéciale dama leen bëgg fii laa leen def merci allez bisous
jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime